moo tax sëriñ bi nag woo leen fii ngir bëgg a yëkkati ay kàddu yoo xamante ni day jëm ci mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp xam ne li nekk ci xolam ak li nekk ci xalaatam muy ëmbal ñëpp aw yiw taalibe sëriñ Touba bi mu doonoon ak di liggéeyal sëriñ Touba tey jii la ko gën a yeesal ci kanamu askan wi tey jii la ko gën a yeesal ci nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha loola nag bëgg ñu seereel leen ko dégtal leen ko ba ku nekk foo mën a tee demati loo mën a tee wax nga ne dégg naa ko ci kàddug sëriñ bi ak sëriñ bi wax leen ko ba la ngay wax ak la ngay njort ak la ngay xalaat lépp leer la nañ loolu rek moo indi jataay bi waaye du jataayu dara lu dul sant yàlla ak gërëm ko ak kañ ko ak tuubal ko ak ñaan yàlla mu defal nu tawféex ci liggéeyam bii nga xam ne dañ koy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal sëñ Touba dara bañ cee yàqu dara bañ cee fanq loolu rek mooy jataay bi moo tax nag ni nu bëgg jataay bi tëddee nga xam ne kàddu yi sax bu ngeen gisoon image bi nii rek seen xol war a sedd wala ngeen xam li nu jublu li nu namm ci kàddu yi dinañ jël kàddu yi jox ko kenn koo xamante nii muy sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye dafa doxale digganteem ak sëriñ bi ak sëñ Touba mu yëkkati kàddoom wax leen fi mu toll ak fi mu nekk bu nu noppee dinañ jël kàddu gi jox ko sëriñ Cheikhouna Lo mii nga xam ne rakku sëriñ bi la ñoo bokk sëriñ daam muy rakkam waaye dib taalibeem sëriñ daam boole woon leen mu bëgg a wane taxawaay bi nga xam ne booba ba léegi tundu lislaam bi képp koo xam ne ab tarixa nga yaa ngi yëg bi yaa ngi koy dund loola mu yëkkati kàddu delloo la kàddu yi nga xam ne moom la ñu jokkalante woon ak mbir mi taxawaay bi ñu ci taxaw loola mooy doon kàddu sunu noppee nag sëriñ bii moom mooy yëkkatil boppam kàddu muy sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou mi yëkkati kàddu yoo xamante ni du kàddu yi dara lu dut wan leen fi mu nekk ak fi mu jëm ak li nga xam ne moom la nar digganteem ak yàlla ak digganteem ak sunu borom ak digganteem ak sëriñ Touba ak digganteem ak taalibi sëriñ Touba kon ñu ngi jël kàddu gi jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye mu yëkkati ko ci mbooleem turu tër si taalibi yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ñoo nekk ci bitim réew te doxale seen digganteeg sëriñ Modou mi ngir sëriñ Touba kon ñu jox kàddu gi bismillah aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim habli dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani ñu ngi sant yàlla bu baax ala kulli xaal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootug sëñ Touba gi di ñaanal suñu sang bi suñ borom dolli koo defal tawféex yàggal ko fi wéral ko ba lépp lum naal ci lislaam suñ borom kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom tañ ànd ak moom liggéey bi yëpp di wax nag ci mboolem turu jëwrin yi ak taalibe yi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew mooy di santaat yàlla bu baax ci lépp rek te it fas yéene feddalewaat suñu laxasaay ak suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikh Mouhamadou Lo mi fas yéene it takkaat suñu laxasaay ànd ak moom ci mboolem liggéey boo xam ne naal na ko ngir lislaam di ko defal Serigne Touba mooy ci mboolem daara yi nga xamante ni sumb na ko ak bépp bis boo xamante ne mi ngi koy def di ci sant yàlla ci boole gi mu ko booleeg Serigne Touba ñu fas yéene jaayantewaat ànd ak moom ci lépp tey di ko seetal àdduna bi yëpp xam ne liñ àndeek moom mooy jëmmi yàlla ak yonte bi ak Serigne Touba loolu it moom moo ñu ba ci moom moo ñu tey ci moom ñu fas yéene ko ànd ak moom ci lépp incha allah loolu xam naa ne kàddu yi moom comme waxtu wi gàtt na jarul muy bari dañuy sant ak fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi ñu ngi sant bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu ndigal yu bàyyi ko ci sunu kilifa di sëriñ Mouhamadou Lo ibnu sëriñ Ndaam Amsatou Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo di kàddu yoo xam ne ci ndigalam lañ koy yëkkatee. mooy kàddu ñetti xaaj lañ koy xaaj bi ci njëkk mooy kàddu sant ci mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu umma islam bi gis nañu ne jamono yi yëpp mboolem njabootu umma islam bépp mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal yëpp ñu ngi jël seeni tànk di yegg si fii ci Ngabou di ko sant ak di ko ndokkale ci cër bu yàlla bi nga xamee ni mi ngi koy liggéeyal yàlla te ñëpp yàgg koo xam ci moom cant googu nag ñu ngi ciy jiital sëriñam di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal itam mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal yëpp Serigne Mbaye Sy Mansour Serigne Babacar Sy Mansour
di xalifa Cheikh Alhaaji Malick di sant sëriñ Mahi Niass xalifa Cheikh Ibrahima Niass di sant sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niass xalifa Léona Niassène di sant Cheikh Ahmad Tidiane Ba xalifa Medina Gounass démb seeni ndaw ñoo fi mujj ci sëriñ bi ak mboolem tariixa yin bokkal yoon wi yëpp. sëriñ bi nag def lii nga xam ne moo waraloon ñoom ñuy jéggi seeni tànk di ñëw fii lépp mu def ko sant ak yàlla ci borom bi subhaanahu wa taala. léegi la ma wax ne ma am na jëf yoo xam ne yàlla bu koy yéegal ci doomu aadama faaw mu am sabab, bu sabab ba amul rek jëf yooyu du am. te moom yëg na ci dëggam ak boromam ne bëriwaa na jëf yoo xam ne bu amutoon cëram ci yàlla du yegg si fii mu yegg si. kon nag mi ngi sant yàlla bu baax di kañaat yàlla bu baax di yeesalaat ak jaayanteem ci Serigne Touba. melow bii nag ngeen ko xamee ndaka jekk mooy aw melokaanam. sunu waajur wa di Serigne Daam am sëtuloo yàlla dafa dogal mu amoon sago ci moom lool. yàlla dogal na man mii di wax ak yéen maay doomam ji ko gënoon a jege ndax yàlla dogal na ñoo daan defandoo lépp moom Serigne Daam. waaye daan na ma dénk ci moom ay kàddu yoo xam ne néewaa na ku ma ko dénk ci moom Serigne Mouhamadou ndegam am na kàddu jàpp, kàddu pësteef, kàddu sopp ko ba kàddu yi mujjee waxanteeg moom dane ko bëgg naa ba ma wàcceeb liggéey yaay mujj sama yaram. Serigne Daam fonkoon ko lool te Serigne Daam ñu bëri xamoon nañ diggam ak boroomam ndax ñu bëri xamoon nañ fa mu toll boroomam. kàddu ñaareel gi itam mooy xew-xew yi nga xam ne moo waraloon nit ñi di fi ñëw muy xew-xew yu sant yàlla di si jaaraat ñun ñëpp xam nañ ni mu xewee muy xew-xew yoo xam ne li ma leen wax léegi noonu ya lañ bëggoon buñ ko amoon jataay bii du am. waaye sant yàlla am na ci moom it delloon na lépp ci yàlla te xam ne sabab bépp yàllaa ko waral. kàddu ñetteel gi mooy jéggal na ñëpp moom sëriñ bi dana ko yëkkati ci kàddoom ñëpp dégg ko mooy ñen téewoon ci wàllu yoon ak ñi nga xam ne ñoom la enquête yi doon topp ñëpp jéggal na leen ngir jëm yàlla. te lu weesu subaak jàmm dana bind wenn këyit woo xam ne dana ko firndeel ci xalimaam ngir ñu jébal ko procureur ngir ñu xam ne jéggal na ñëpp ngir li wàcc xillaahi ngir barkeeloo ca la sëriñ Touba defoon ba mu jógee ca tukkeem ba jéggal noonu yëpp. moom sëriñ bi itam muy xam ne ni fa mu nekkoon diggam ak boroomam tey la fay gën a nekk musu faa jug itam saa buy yëg diggam ak boroomam itam lii ak cant la ci yëg. bis ya mu daan woote muy ñetti bis yi rek la mos di woote muy gàmmu gi di guddi yenante bi sallallahu alayhi wa sallam di yow mi badrin di bis bin xaree badar ak bisu xasida bi nga xam ne mooy doon ajuma njëkk ci weeru safar. nee na incha allah bis bu nekk buñ ca yeggee nan ko daan wootee lan koy wootee pexe yi noonu ya nag moo doonoon woote yooyu yëpp tegu ci suuf waaye Serigne Touba mi nga xam ne mooy kàttanal na ko ci dara jaam akuk baaxam ba woote yëpp kanam la jëm waaye du deltu ginnaaw mukk. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen masaw si coono yi. day mel ni kàddu yi sëñ Seexuna mujjee yëkkati rek ak ñi ko jiitu buñ ko doyloo woon it mu doy ndax kenn ku si jël kàddu ku nekk mu ngi ko jël ci suñu kàddu. di leen xamal ni ñoo ngi sant yàlla ci lépp nag ci biir ak ci biti di gërëm yàlla it ci lépp si biir ak ci biti di gën a doyloo sëriñ bi tey yeesalaat sunu jaayante ak moom ci biir ak ci biti di ñaanal sëriñ Muntaxa mi ko fi nekkal yàlla dolli ko fee bàyyi te may ko ak wér. waaw di leen masawu si coono yi it muy yéen ñi nga xam ne yéen a teew ak ñi nga xam ne ñoo nekk sa biti bëggoon a teew te mënul ko ak ñi nga xam ne dañoo nekk sa biti te njëkk leen fee teew ñoom ñëpp ñoo ngi leen di masawu si coono yi te di leen sant. day mel ni fukki fan a ngi nii yoo xam ne noppaluwul benn yoon fu nekk nit di fa bàyyi ko di ñëw di masawu ci natt yooyu nga xam ne déggeesoon na ko tam xew jamono ji mboolem ko fi ab tànk mos a tege ñoo ngi koy sant sa loolee di ko xamal ni ko yëg nañ taxawaay ba bu baax a baax. ñoo wax ne daanaka tariixa yi nga xam ne ñoo nekk si lislaam ji ëmb wala tariixa yi nga xam ne lislaam ëmb na leen ci réew mi tariixa yëpp ndaw bàyyi ko na fi ñëw ba si jamaatu Hibaadu Rahmaan ñoom it am nañ si ab taxawaay. day mel ni mboolem ku lu baax ñor rek fan yi noppalu woo loolu nag day mel ni suñu jëm taxul ñu koy def yàlla ak yonante bee tax ñu koy def ak sëriñ bi ñooñee tax ñuy def loolee nag gis nañ leen. te it innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaaha la'allakum turhamuuna. day mel ni lii gën naa tax ñu gën a dégg aaya boobee ci biir ak ci biti mbokk yi sori ak yu jege yëpp waaw kilifa yëpp
ku fi teewul rek si fukki fan yi weesu sa ndaw teew na fi lu mat ndaw loo xam ne fu mu la teewal ñu xam ne fonk nga foofee nawloo nga foofee am nga foo teg barab boobee kon loolu ñoo ngi leen siy sant bu baax ñu nekk si waxukaay yeeg ñëpp it ku nekk rek di am na ñoo xam ne xëy na mosul noo gis am na ñoo xam ne xëy na it mosul fee ñëw waaw ku nekk rek di wax lam jàpp ne lu rafet la te loolu mooy melokaanu aw jullit kon ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla yooyu ngeen doon def lépp suñu borom def ko muy aw yiw di leen xamal tamit ni fan nekkoon démb ak barki démb ci liggéeyal sëriñ bi rek foofee tey jii leen fa gën a nekk rawateet na si wàllu jàngale alquran daaray alquran yi nan ko nase woon rek te fas ko yéene woon noonu rek leen fas yéene mu wéy daara jun liggéey ba mu samp rek ñu liggéeyaat jeneen daara sawet ga ba kere ñu fiy jógee loolu fas yéene woon dara delloo ñu si ginnaaw te yaakaar na ni yàlla dina si def ndimbal ginnaaw bu loolu wéyee ñi nga xam ne yàlla daa dogaloon waaw moo xam pexe lañ koy tuddee moo xam luñ ko mën di tuddee ndax la sa biir lépp yàllaa koy xam waaye ak nun ko mën di tuddee rek waaw ña sa gënoon a fésal seeni kàddu gën ko sa ñaawal moo xam ñu sori lan moo xam ñu jige lan ñoo ngi seereel yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi di leen seereeloo yéen mbooloo mi fi teew ni kenn kon siy topp lu weesu bisub tey bii dara amut jéggal na leen lépp ngir jëmmi yàlla jéggal goo xam ne it luñ gëm ci suñu xol la luñ gëm ci suñu xel la laata ñu koy wax ci sunu làmmeñ du dara lu ne si bu max ñi jógoon nag loo rafet lu nañu wax ko naan xam ne yàlla umpalewu leen xam na leen te it lañ say séentu yàlla mën na leen ko saa defal ñoo ngi masawu nag ñëpp coona ndax fan yi kenn noppaluwut ñoo ngi masawu yëpp coona ndax fan yi kenn noppaluwut loolu lépp nag day wane ne suñ jëmm taxul leen a jóg ndax xëy na bu dee suñ jëmm moom day mel ni bëriwul solo waaye xëy na jàpp ne ñu ngi liggéeyal lislaam waaw rek moo leen taxoon a jóg te liggéey boobu ñuy liggéeyal lislaam ba taxoon ngeen di jógit na ngeen xam ne fas yéene wuñ saa dellu ginnaaw sa leen fas yéene nekk ban fiy jógee kàddu yooyu laa bëggoon ñëpp yóbbaale ko fan jëm